asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax ci jàkkaarloo gi jàkkaarloo ngeen yéen wax ne tey ñu ngi fii nii Géejawaay amoo carte ci bésu Serigne Khadim Kamal bi te bés bi ñëpp doon xaar muy bésu sant gi fi lañ ñëw tey fas yéene amaat yenn mbokku taale bi waxtaan yu yaatoo ci Serigne bi ndax tey dugg si nañ fii mais fii tey man mënu ma la wax cant la mënu ma la wax màggal la mënu ma la wax gàmmu la en tout cas Serigne Khadim Kamal bu yeboo ñu bàyyi ko xel te xam ne mooy Kamalu Bamba Kamalu Bamba nag tey ñi ngi fas yéene ñëw waxtaan ak moom waxtaan bu mucc ay kon complet xadiman dawaman lazi tarahu Khadim Mbacké yaa di yow barke sëñ mais li ma jaaxal mooy Serigne Khadim Kamal ko topp kii mooy Serigne Saliou kii sax comme Serigne Saliou la comme ndaw ñi bëgg ko mooy defar ndaw ñi dimbali ndaw ñi jàlle mag ñi bu yàq mu defar Serigne Khadim Kamal mooy fekk ndaw ñi def dara mu rëy ko mu fees kooku mooy Serigne Saliou ñu topp ko بفضل الله من كل باطل Khadim Kamal ak ndaw Kamal kase ولي وجه مالا بتسخير سلبا نويت رجعا لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار هاجرت من ملا عبادتهم عصيان رب الورى البار مرامي يوديني boo gisee gerte gi tey ndax gerte gi musu naa ko non lii mu taxaw ci man boog musu ko amul benn benn la Kamalu Bamba dañ ñu amuñu xool di tudd Kamal kii te tey moo suñu yàlla moo suñu ñi mooy dimbali nit te ñun ñii doon naroon doon ay bàll naroon doon ay sàcc naroon nekk di tudd di gees te Kamal moo tax ñu tey ñu julli di woor bu ñu dee tur di ko wér dina yàlla Kamalu Bamba moo tax بجاه الذي قد زين العلم والغربان أناجي في سر وجار وأرتجي صلاحي وإصلاحي naka mbégte mi noo koy tuddee tey ñu koy sant di ko gërëm. Khadim Mbacké yàlla fi yàgg tànn. amiin amiin moom la ñu topp yow ma fi yàlla amul leneen. ndeysaan maanaam boo leen xoolee ndaw yi ngeen xam ne li ñu wax dëgg la ndax Serigne Khadim Kamal ndaw yi ñoo koy topp macha allah Serigne Khadim Kamal ku jar a bàyyi xel la. boo ñu ñaanal ko muy yàgg fi loolu tëwee.
kër mooy taw féex ndaw ndax da ngay gis ndaw boo xamante ni dafa namoon a bon suñu Xaadim Kamaal defar ko ba mu gën ku mu wartu woon a gën ñaanal ko waaw ay ñaanal yàlla dafa ko jàpp bu baax ndax dañuy nekkee fi ginnaaw yàlla gën a jëm moom moo tax. wér na ndax mbiru zaahir bu ñu kon fu ne dugg nañ ko. dëgg la lu kon loolu def nañ ko. dëgg la lu ne def nañ ko bu ñu tax du mën a moom tey suñu taxaw bi ci kaw suñu Xaadim Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg te amul kenn koo xam ne man maa tax nga ñëw Serigne Touba rek a tax nga ñëw. jërëjëf Serigne Touba. jërul sol jërul dox jërul sol saw yaram Serigne Touba rek moo jar a sol moo jar a daw moo jar a ñaqam moo jar a daw ba dee pour Serigne Touba doo dara. ba ànd ak man ñu ci bëri bëri ñoo ngi dégg lu ne ngir man Malick maa ngi dégg lu ne ngir seen jëmm yi dégg la baax la waaye da nga am ay ndaw ngeen te jël seen bopp def ma seen jëwrin may seen jëwriñ ci seen Touba li ma leen di digal mooy la Serigne Touba daan digle la ma leen di tere mooy la Serigne Touba daan tere ay ndaw ngeen buntu àdduna mi ngi ci seen kanam lii xew ci réew mi te yéen ñii yéen a yaakaar yi ëllëg ndax ëllëg ndaw ñi taxaw fii ñooy yaakaar yi ëllëg ndaw ñii nag ku leen dimbali ku leen jàppale jàppale nga ëllëgi Sénégal ku leen toroxal ku leen sàggane ku leen bàyyi ñu toroxal nga Sénégal ndaw ñi bëgg nañoo liggéey waaye dañoo am lu liggéey réew mi at yii yëngu na lool te yëngu-yëngu yëpp àdduna rek ma bëgg ngeen bàyyi xel ne àdduna rek jarul yëngu àdduna rek jarul yëngu de li jël yëngu dañu ko bàyyi xel doy itaas doy oto du ay kër du ay soxla du ay yére yu rafet du am dem Europe dem fenn li jël yëngu te del ko bàyyi xel mooy ëllëg yow man fi yam yéen ndaw ñi am na de loolu mën a jàpp bàyyi leen xel ne àllaaxira gi gën te àdduna day jeex bu leen kenn mu àdduna bu leen jaral seen bakkan bii yàlla ko moom bàyyi leen ak yàlla ne ko moom te ànd ak yàlla ne ko moom te bàyyi xel yàlla ne du moom te xam ne bu dul yàlla ñoo moom yàlla rek bakkan dafa xool bakkan dafa xool bu ko kenn réew mi at yi ay waay wala yaa ngi sàkk ndaw ñoo ngi sàkk jublu géej gi lii tàbbi na ci géej gi mel ne réew mi da am guerre réew mi mi ngi mel ne dafa am guerre nit ñëpp daw lañ dugg ci
Espagne ñii wuti Amérique ñii wuti Allemagne ñii wuti Brésil ñii wuti fu ne mel na réew mii Cheikh Ahmadou Bamba dafay nekkul réew mi Serigne Touba nekk réew mi dana naan ndaw ñi toog leen ngeen mën te xaar Serigne Touba léegi ñu jiite réew mi dimbaliwul Serigne Touba waxuma ñëpp rek ñi ci ëpp seen intérêt bopp rek moo leen ñor man nag Khadim Mbacké ànduma ak yéen ngir politique ànduma ak yéen ngir àdduna ànduma ak yéen ngir alal ànduma ak yéen ngir kër ànduma ak yéen ngir oto dama ànd ak yéen ngir jëmmi yàlla ak Cheikh Ahmadou Bamba noppal leen seen waajur yi noppal leen seen waajur yi noppal leen seen waajur yi ci jëli police wala ngeen jëli ay dem ay tribunal wala ñu leen di tëj ci loo xam ne ngeen dara jëf am na ñoo xam ne portable rek dañ leen ci 10 ans at bi leen ba tey am na ñoo xam ne dañuy marche rek topp cay daw xamuñu lu xew ñu jàpp leen ca dañ leen ba tey kenn attewu leen dañ ñoo ne ñooy seen yaakaar yi baay ñooy seen yaakaar yi tey dimbali leen seen baay yi ak seen yaay yi ci nangoo tuub bàyyi lépp lu ñuy tere dimbale police ndax police ak gendarme nekk wuñ ci lu bëgg réew mi teg bëgg réew mi baax bëgg ñëpp am seen kon ndaw ñi nañ dimbale seen bopp moytu gees moytu sàngara moytu yàmba moytu agressé moytu def loo xam ne dara baaxut loolu lépp am yàq bi góorgóorlu leen farlu te ku ci nekk la ngay liggéey nga liggéey ko te mu doy la sëkk te nga bañ a yàkkam àdduna du jeex loo fi daw di nga koy bàyyi alaxira nga ñëw te ku liggéeyul alaxira fi ngay bàyyi àdduna te ku dem alaxira jëf di leer nañi ngay demee alaxira am fa la gën bu fa dem te nekkul ci lu jub boo yaakaaree Serigne Touba doo ko gis boo yaakaaree Mame Thierno doo ko gis boo yaakaaree Serigne Saliou doo ko gis na ngeen jub te baax te nangoo baaxal te nangoo ànd ak seen i waajur te bëgg seen i waajur te nangoo liggéey dimbali seen i waajur te xam ne waajur yi sonn nañ nangu leen a liggéey te am jom jigéen ñi ak góor ñi na ngeen ma dimbalee képp ku gis kuñ ne Serigne Khadim Mbacké jëwri na nga ma dimbali ba bu la kenn gis ci lii na ngeen ma dimbali ci mbaax ak ci njub lépp lu leen yor bu leen ko naree jox gestu gis seen yaay wala ngeen gis seen baay ni ngeen ma ko joxal seen yaay wala ngeen joxal ma ko seen baay te man dama am lu bokk ngeen jëmi seen te itam ma leen di wax ne Serigne Touba jëru xulool Serigne Touba jëru xeexam Serigne Touba jëru werenteel Serigne Touba jëru di songante ci benn Serigne Touba jëru di wax bay xeex Serigne Touba da wax leen kim doon Serigne Touba yàlla ko jël ne ko cas dugal ci jëmmam Serigne Touba seey ci biir jëmmi yàlla ku bañ yàlla ku bañ yàlla ku bëgg yàlla da nga bëgg Serigne Touba ku bañ Serigne Touba da ngay bañ yàlla Serigne Touba ca kaw Serigne Touba rek a fi nekk Serigne Touba ku ko bañ doo dugg ci coon bàyyi leen mag ñi ñuy saaga ak mag ñi ñuy waxal lu bon ñi koy wax ñëpp dañoo am Serigne Touba waaye bu ci am Serigne Touba da nga ko jàpp yéen ndaw ñi yéen laay waxal yéen ndaw ñi yéen laay waxal de jàpp leen Serigne Touba mooy leen ci Serigne Touba wóoru leen ci Serigne Touba doyloo leen Serigne Touba da ngeen jub te xam ne Serigne Touba ko jub bon Touba bu leen kenn na mën a yóbbu ci lenn na ngeen ànd ak Serigne Touba li des si jamono bëreetul ku wax ba ñàkk Serigne Touba doo fa amati dara
Serigne Touba mooy xettali àdduna mooy xettali waa àllaaxira Serigne Touba moo liggéeyal yàlla liggéey boo xam ne ku xool gis ku déglu dégg Serigne Touba kenn la du morom kon nag yéen ndaw ñi da ngeen jàpp Serigne Touba te na ngeen moytu ci may daanee samay kàddu na ngeen bàyyi xel ne Sénégal dafa mel ne ñun ndaw ñi lañ bëgg a sànq man waxu politicien yi waaye boo gisee sàngara ni ko xale yi jëfandikoo ci Sénégal kenn xamul te sàngara si ñu jëfandikoo mu sàngara bu baax ni xale yi jëfandikoo yàmbaa kenn mu sa gis benn réew mu jëfandikoo moom yàmbaa ni xale yi jëfandikoo gees gisuma kenn ku jëfandikoo moom gees ñu tegati ca nag volet bi nga xam ne dañ ko fi indi ci réew mi volet boo xam ne nee na boo ko jëlee da ngay suuf volet boo xam ne boo ko jëlee da ngay suuf boo taxaw boo toog xale yi dañ leen volet boo xam ne jigéen ñi sax dañ koy jël élèves yi naaw élèves yi jàng ci lycée yi ak université yi ñoo dàq wole jigéen ñaa ngi wole góor ñaa ngi wole mu ne pour dañuy naaw da ngeen moytu carte gi waxoon naa ko fii daaw carte gi daa gën a nekk carte Sénégal di fi lëmbee dañ ko defar sax ay tribune yii di ko woote xale yëpp daje ñuy def campagne carte expliqué la xaw ma muy naar boo xam ne oh gaye na ma lu la jox ci ndékki nga def ko ci naar bi daf na kër yi sëy naar bi tax na sëy yëpp am problème naar bi tax na jëkkër ak jabar yi am nañ problème naar bi tax na élèves yi mënut a jóge dara naar bi tax na nit ñaa ngi wala yaa ngi jàng sàcc dañuy sàcc dem suñu naar baa ngi di bëgg a rey bàyyi leen naar bi te jàpp ci yàlla bi nga xam ne moo bind naar bi pour lu yàlla amul njëriñ yàlla leen ko sëgale kon góorgóorlu leen bu baax a baax te farlu bu baax da ngeen way bu baax réew mi la politique baa ngi ñëw politique baa ngi ñëw politique baa ngi ñëw 2024 ñu ci des bëreetul 2024 ñu ci des bëreetul man Khadim Mbacké la bu ma dajale ñuy tey jeune réew mi dina seetaan bi ñuy séddale kër yi Guédiawaye yi fii ci filaawo yi ab bant joxuñ ma ci ab bant mbëri laa daggal ñu leen fii ci filaawo fecckat yi may nañ leen fii ci filaawo ñun ñuy liggéey Serigne Touba ñuy seetaan di ñu koñe ba noonu bëgg bu politique bi jotee ñu ñëw bëgg ñoo jënd jox ñu alal pour ñu jaay la suñu taalibe yi ñi nga xam ne taalibe Serigne Touba la maa lànk maa bañ waxutuma Macky Sall xam nga lu tax Italie yi moo ko def ñaari weer daa jàpp Italie janvier février moom nee na bëggatul waxuma ak moom waaye bu ma la ñëwaat ci réew mi di leen woo naa leen kaay leen jàppale ma pour mën a doon ku yor sa carte woote la ku la neex Khadim Mbacké wootul lu ne kenn ndax ñoom yor réew mi ñun waa diwaanu Kamal dañoo seetaan mairie yi ci Guédiawaye amul kenn koo xam ne bi ngay dagg ay parcelles woo ma man Khadim Mbacké xaw ma lan laa leen def te man du ma dégg ku yàlla yi ku bëgg ma jaay da ngay seeti ko ne bu ndaw mu lay jaay man Khadim Mbacké si tubaab rek la ko
joxee ba tey mënuñ ma ko jox kon nag yéen waa diwaanu Kamal xam leen ne ñii fi nekk dañ ñoo seetaan te ku ñu seetaan nan la seetaan kon nag réew maa ngi yëngu bu leen kenn woo ci ko yi bis ngeen koy fekk bu leen kenn woo ci ko yi station ngeen koy fekk bu leen kenn woo ci taal ay pro ngeen koy fekk bu leen bokk ci ñuy taal ay pro bu leen bokk ci ñuy station yi bu leen bokk ci ñuy solo policier yi na ngeen bokk ci ki nga xam da leen dem liggéey yi bu waaj jotee ñu ngi seen kër bu woote jotee ñu sàmm ba set bu la nga feesee ñu toog ba kër gi set ñu dem woote bu leen neex kër gi réew mi wala kër réew mi waaye bu leen kenn nax kon nag foofu laa yemale samay kàddu di leen wax ne ñaar yii ma souligné daa ngi ñaan lu ma ñor mooy carte gi ak borom dañu ci police nit ñi jàpp 100 mètres wala rëbës wala fu mu doon ci kaso yi ay doomam ko yoo xam maa ngi lancé dañ leen yolomal réew mi jàpp nit ñi tëj du solution lii solution mooy kër yi moo am problème na borom kër yi jël seen engagement fas yéene defar seenu njaboot jàngale alxuraan te jàngale xam-xam te bu ñu ànd ak sëriñ si ñu bàyyi leen ak ñoom waaye ku ànd ak sa ab sëriñ ñu yàqal la ku ànd ak politicien ñu bàyyi kon nag bu leen kenn foowe bu leen bëgg a foowe may kon nag maa ngi yemale ko sama kàddu di sant bu baax waa koñ dëkkandoo yi maa ngi leen di sant bu baax kër par kër laa wax maa ngi leen di sant ndax koñ bi dëkk ma waaye dañoo indi seen kër yëpp jox ma kër te ay tijaan ay xaadir ay laay ay murit may sant Baye Elimane Gueye li nga xam ne moom a dalal ci koñ ba dara du dara ba tey dara bi ma fi ñëw benn saag laa yor ba tey mbooloo ma ma fekk ci koñ kon moom aw ma fayal yàlla na ko yàlla du dal fanam ko gën baaga sama mii bu ma jëlee cant gi teg ko ci loxo ak seen aatu ngox teg ko ci seen loxo dañ ma ko mën a jàllale ci koñ yëpp ba buntu kër par buntu kër sant naa ñëpp sant waa kër suñu soxla si ñëpp di sant bu baax sëñ saa yu xëy nii ci sama xarit bopp la sonn ci moom lool ngir jëm yàlla maa ngi koy sant di ko ñaanal di fekk sama kóllëre yow sëñ Omar Mbacke ñi nga xam ne maay moom te mooy man mooy ma koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla taxawu ko te kàttanam di sant si Abdou Fatah Mbacke nii loolu laaj bii nga xam ne sama doom sama xarit di doon si Abdou Lahat mu sëñ ma sant si ñu bay xarit mooy maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal di sant bu baax bëgg Fallou bi nga xam ne moom yàlla dafa dogal bu nekk sama soppi doon sama xarit boobu ba tey mu bàyyi lépp fondation Serigne Fallou ñooñu ñëpp ma leen di teewal di sant bu baax sëñ Moustapha Sy la ñoom sëñ Saliou Faye mais nga xam ne surtout pour si ku ma doon fi sama xarit la di seetlu si seen digal seen yàlla na yàlla sax ndax di sant ñëpp dafa bëgg moo bëgg nag 11h laa bëgg fu daayira ne nan tënk ñoom ñëpp ñëw fekk ma ci bas 11h laa bëgg génn ci bas nan ko jiima doxal mu jeex dimanche fajar gi ma ñaanal lépp lu tàkk en tout cas cant gi amul lu mu dee xew cant gi amul lu mu dee xew tarkalla macha allah li may wax rek mooy Serigne Khadim Kamal nañ ko bàyyi xel te ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax nee naa la yàgg fi te ànd ak wér mooy taw feexu ndaw yi ndax li yomb jàpp ay mbooloo doomi aadama yu bari di leen defar ba bañ gën di wëdd ko dëgg loolu taw feex la kon Serigne Khadim Kamal nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax li muy woo si taw yi mooy
mooy liggéeyal Serigne Touba jaamu yàlla nga xam ne fii jamono ji lu waay def lu dul jaamu yàlla yàq nga ko lu waay def lu dul liggéeyal Serigne Touba yàq nga ko donc Serigne Khadim Kamal ñu ngi naan gàcce nga alaama Serigne Khadim Kamal gàcce nga alaama Serigne Khadim Kamal jërëjëf jërëjëf en tout cas am nga ndam amati nga ndam ku yemul bàyyi ko xel ne nga xam ne Serigne Khadim Kamal tey dem cay Kamalu Bamba cay Kamalu Bamba. Bamba jar na leeral. ngir yàqu-yàqu jamono. waxaat nañu Bamba jar na wane. Bamba jar na leeral. ngir yàqu-yàqu jamono. sant Serigne Saliou de la Mbacke wax delloo njukkal borom daaru sant Serigne Saliou delloo njukkal borom daaru ndaxte li koy Mbacke di faral di wax li tax muy sant Serigne Saliou mooy Serigne Saliou moo ko liggéeyloo ci ndaw ñi Serigne Saliou ko Serigne Saliou ndax Serigne Saliou moo doon joxe leen ndaw ñi ma def la Serigne Touba defoon ci mag te moom Mbacke damay dégg ci kii waxam mu ni dafa demoon Serigne Saliou ne ko Mbacke dama bëgg nga ñaanal moom ba bokk ca ndaw ñi ñuy defar ndaw ñi ñooy sol ndaw yi dag sa bopp kon moom Serigne Saliou dafa ko liggéeyloo moom Serigne Khadim nag sant gi mi sant Serigne Saliou mooy jox ko jox liggéey ak delloo njukkal ko borom daaru mooy ndaxte ci borom daaru mooy maam waaw ci noonu la ko ci noonu am na solo waaye c'est pas Serigne Khadim Kamal ak ndaw yi nga xamante ni boo xoolee Serigne Khadim Kamal ñi ko topp ñëpp ay ndaw la. day jënt jamono ñi ko topp doo fi gis ko am 40 ans wax naa la ko suuf borom bi jaww doo fi gis. loolu la ñuy jaaxal borom 30 ans borom bi 20 ans. def del nag yàlla nag ndax nafuñu. waaw woo ñu ci yàlla génn ñu ci yàlla. xamal ni yàlla ñu koy yëg nag di ko dund. ba rek si biir quoi loolu la sa xaayam def ko waaw kon loolu digganteem ak ndaw ñi mooy fexe ba defar leen ñu jënd ko xam seen bopp xam seen borom waaw jënd ko xam sa bopp yow xam nag yàlla kam doon loolu la seen xaayam dimbati ñun te loolu la suñu soxla. ndeysaan loolu am na solo lool macha allah mais noo gisee discours bi tey sëñ Khadim. discours bi moom maanaam dafa bari xëy dafa matal. waaw ndax doo boo xoolee laal na point bépp la sëñ Khadim laal. Mbacke dafa xam li xew. waaw wér na dafa xam li xew. wér na waaw Mbacke Ba. Kamal Ba. dafa xam li xew. ndeysaan waaw ndax day borom jamono loolu nag moo daa war a leer te nag ci kanam lay leer. dëgg la am na solo kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw kon xam naa ne beneen yoon incha allah am nañ mbégte nag bu baax a baax ndax teeru bi dalal bi lépp yow la macha allah kontaan nañ ci yow di la jaajëfal bu baax a baax di la wax bég nañ barke Serigne Sall ndax teeru beeg dalal beeg boote beeg lépp mën naa ne lépp yow la yaa programmé lépp wax dëgg neex yàlla ñu ngi la koy jaajëfal ñu ngi lay sant bu bëri Cheikh Badar. ci kàtt na rek la ñuy demee moom Serigne Khadim Kamal. muy ñaanal nag. mu yeggal. ndeysaan yàgg fi loolu déwén. amiin ndaxte su fa yàggee rek. lépp leer moom sax mi ngi commencé leer. ndeysaan waaw mi ngi commencé leer. am na solo waaw moom su yàggee rek. lépp leer. macha allah kon jaajëf Kamal Bamba rek. ak sa jaajëf kontaan nañ jaajëf. يسوق بي لما كما